loo xam ne yaakaar naa buñ koy fàttaliku ne bis ni ki tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor te Mbàkke Kajoor ndax sëriñ bi gannaaw ba mu defee xalwa Daaru Xuddus ba woote yoonu murit ci Mbàkke Kajoor la waral sax sëñ daam ñëw jébbalu ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ndigal ngir ne sëriñ bi moo ko yónni woon ba jébal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaareel ba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett yi ca lay soog ba mu yegsee tombeek jot ñi ñuy joxe seen nga xam ne la sabab ñett ñoo ñu jiitu mooy ndigal la doon ndigal loo xam ne nga xam ne lu jiitu muy ñëw ci lu jiitu muy jébbalu daana jaxasoo ku baax ki suñ daam mook suñ mag ma nga tàmbalee ca daara suñu Mor Anta Sali suñu Mor Anta Sali moo ko boole woon sëriñ tubaarkalla ndeysaan daa ko jàppal loolu ci mën nañ ne ñoom ñaar boole gi jiitu na loolu waaye boole gi zahir si mu ngi bawoo ci suñu Mor Anta Sali sëñ Mor a leen boole ca daara muy koo xam ne it mën nañ ne bañ ko xamee ba niñ ko noppee xam ci sëriñ bi képp la ci xalaat ndax bu ñuy wax ndigal jëfe suñ daam misaal dëgg la ci keroog ba mu jébbaloo ci ñaar fukk fan ak juróom-ñett yi ba nim fii bawoo mboolem fu mu mës a séq jéegoom dem fa sëriñ bi képp tax mu di fa dem te loolu li koy firndeel mooy fii mu nekkoon ci ndam daan fi nekk di fi jàngale alquran karim ci ndigalu sëriñ bi keroog ba sëriñ bi waree dem ci yoon liggéey bu tedd boobu ci ñuy wax yoonu géej sëriñ bi dafa dajaloon mag ñi doon leen laaj seeni xalaat kenn ku ci nekk ñun waaye ba mu laajee suñ daam lu ci xalaatam ci yoon wi suñ daam dane ko man koo xam ne danaan yàlla nee na du ma ko wax dara na la yàlla wax nga def nga digal ma ñu def ma def nga xam ne sëriñ bi dana ko kon li ma lay digal mooy nga toog ndaam gi ba mu fa toogee keroog ba sëriñ bi ñibbisee ci yoonu géej gi nganuk daaru salaam gi di muy yaatu yaatu suñ daam dëgg fa ak daaru salaam ak ndaam gi ñuy jegee te leen rek ko sabab mooy sëriñ bi da ko waxoon nekk mën naa xam ne gannaaw ba boo fa sëriñ bi jógee ca dafay soogi kon muy bis boo xam ne yaakaar naa murit bu ne war ngaa fàttalu ko jàmbar jooju ngir ne dafa après dum jaayanteel murit ñaar rakkam yu métti yooyu ñuy dégg mu daa ko taxawee fii nga xam ne guddi gu jot dana taxaw ñaar rakka bi jàng kamil rakka bu njëkk bi fanweer isib rakka bu ñaar bi fanweer isib murit yi tax jëmmi murit yi rek tax ndax da leen a warlu ne képp ki njëkk a jébbalu ba ki mujjee jébbalu buñ ko naroon a teg ay jafe-jafe ëllëg moom mu tegoo ko nga xam ne keroog ba mu jébbaloo sëriñ bi dana kenn ku nekk dara laaj loo bëgg mu laaj ko li ma bëgg mooy bépp murit bu musay sukk jébbalu ba ci kii mujjee jébbalu waxu ki mujjee jébbalu ci jamono yooyu kii mujjee jébbalu suñ daam warlul na la luñ la naroon a teg ci jafe-jafe moom mu tegoo sëriñ bi ne ko loolu daa laaj ndigal ba suñu borom jox ko ci ndigal ne ko li nga xam ne moo koy may loolu mooy guddi gu jot muy naafila ñaari rakka ci kaamil nga xam ne lu man ñeent fukki at ak nangam suñ daam ba mu fi ba woo am nañ juróom-ñett fukki at yu teg waaye ñeent fukki at ak nangam suñ daam da ko ñaari rakka mooy barab bii ci ndam nga xam ne ku fa dem danañ la wan fam ko daa defee guddi gu jot xam ne waaye loolu lépp li ko sabab dafa doonoon jëmm joo xam ne dafa maanaam dafa xamoon li ko war ci diggam ak sëriñ mu nekk ca ndax misaal mënta weesu Cheikh Mouhamadou Bachir ba mu koy yéem ci loolu ci ñaar rakkay dana ko loolu day sa baay moomu ko dimbalee rek sa ndimbalu baay kase la kon loolu li la ci xamal ne mooy gisul dara ci boppam li mu gis mooy jëmmi sëriñ loolu na ma jàpp ne murit bu nekk foofu la war a toll pas-pas boobu la war a amee mooy ne lu mun a xew lu mu mën a doon lu ne xoolal ne sëriñ bi ndax ñooñu kat suñ daaw de yaa ngi koy wax léegi yaa ngi naan sëriñ bi bari nay jàmbaar waaye jàmbaaram yëpp la mataaj xam la ci ñoom mooy lan moo doon seen objectivité ci biir njàngalum sëriñ lan lañ ci jubloo maam kenn ku ci nekk bari na ci ñoom ñoo xam ne ba ñuy ñëw lañ war a xam lépp xam nañ
xëy na it bu dee ab cër am na luñ ca amoon waaye lan lañ na wut ci sëriñ bi ñoom ñoo ko xam ñun xamuñ waaye li mën a liñ mën a wax daal mooy kenn ku ci nekk ci ñoom ba mu delloo ca askanam naw nañ ko fa naw koo xam ne la tax ñu naw ko ci sëriñ bi la ko ci suñ daam mi fu ñu ko mun di tudd fu ne am na ay mbokk waaye fu ñu ko mun di tudd fu ne képp ku ko tuddal lu dul sëriñ bi tuddaloo ko la mu bëgg kon nag ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu jàmbaar jooju ci barkeb sëriñ ba mu doon liggéeyal murid yi it yéen wax ne ñu koy fàttaliku bu baax ci ñaan ndax ñaan moom koo mën a doon ak loo màgg-màgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ñëpp te suñ daam mi tegool na leen loo xam ne yaakaaruma ne mën nañ ko ko fay kon nañ toll fu ñu toll di ko defal ay ñaan di ngir jëmmi sëriñ bi suñ mag ba mu daan liggéeyal di ko ñaanal ñu nit di sàkku ci moom mu dimbale ñu ñun ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ bëgg a doon kenn ku ci nekk ci ñun boo ko laajoon lu mu bëgg a doon taalibe Sëriñ Tuubaa la te moom yaakaar na sëriñ bi moo ko seeral am murid saadiq ndax dafa waxoon Sëriñ Mbàkke Madina ne ko Sëriñ Mbàkke man de sa baay moo ma sa maam moo ma xamal ne man murid saadiq waaye la ca yéeme mooy lam ca teg ne ko murid saadiq gi nag gisuma fu ma tax yëguma ko sama jëf gis nga dara jëm murid saadiq lim rëyee moo tax te murid saadiq fi ne nit ñi dañ koy fooye ku jug ñu ne la yow murid saadiq te moom bañ ko waxee dane ah man de gisuma fu ma tax waaye sa baay ma ko seede sa maam ma ko seede sëriñ bi seeral kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax waaw di ñaan di sant bu baax ne borom kilifa ak jotaay bi sëriñ Abdou Samad ñun de mooy suñu kilifa waaye ñu ngi koy sagoo bu baax ndax it yaakaar naa murid yëpp ko war a sagoo waaye ñun ñoo ci raw ndax am kilifa gu mat kilifa am kilifa baax na waaye am kilifa gu mat kilifa de moo gën te Sëriñ Tuubaa damay faral di wax ne ëttam bii moom ku fi wut kilifa danga ko am njabootu Sëriñ Tuubaa gi dañu koo matee sëkk kenn mate di wu ci ñoom ñëpp mat la ñu war a doon te ndax lépp da ngay xool jëmmi sëriñ ba ci boppam sëriñ bi day wax ne wa naqi yaa qudduusu kulliya min danas wala ya tayyib salmatan kulla nanas lu taq ci sëriñ bi kon la nga war a njëkkee mooy xamal ne lu taq ci sëriñ bi mënta tax te loolu nag du ci ñoom de jëmmi sëriñ bi kon ñu ngi leen ñaan ñoom ñu yàgg fi te ànd ak wér di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi toogee jotaay lu mu fi yàgg doyul moom njaboot gi yëpp jërë ngeen jëf sëñ Daam tubaarkàlla jërëjëf sëñ Abo Jaxate ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko ci liñ bëggoon a nga indi ko ci ay leeral ci sëñ Daam Abdourahmane mel na ni lépp leer na ñu ngi ci sant bu baax xanaa joxaat la kàddu nga tëj sa kàddu foofu rek ñu wéyale incha allah. ñu ngi sant bu baax ci jotaay tubaarkàlla di jéggalu bu baax nag ci kilifa gi nga xam ne mooy borom ndeysaan tubaarkàlla nag lii lépp bu ñu koy def ci ndigalam la te it bëggam lu baax rek ndax léegi nii lañ ci doon wax micro léegi lañ ci doon wax waaw bañ ciy wax ba di ko fàttaliku mu am pas-pasu ne plateau sax la ko bëggoon a beral ndeysaan te yaakaar naa loolu la nar sax nag waaye dafa mel dafa am yëg-yëgu ne tey jii dañ ko cay war a mën a waxtaan ndeysaan waaw sëñ Basiru dana ci indi wallaay ndeysaan ndax gis nga foofu la bëgg lu baax maanaam sëñ bi saman mii day ko mat a ñaanal yàlla xam na ko lu mat a ñaanal la ndax sëriñ bi ñàkkul dara waaye fes ci domaine am na solo lool tubaarkàlla fes ca tubaarkàlla maam mën naa tey mooy échantillon bëggug sëñ Tuubaa alhamdulilah ndeysaan tubaarkàlla waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi daal amiin di ko ñaanal képp koo xam ne it ab murid nga képp koo xam ne sëñ Tuubaa ngay tudd rek ñoo lay ñaan di ñaanal ummat islamiyya amiin suñu borom defal ñu jàmm amiin jërëjëf sëñ jërëjëf sëñ Abo